الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات عماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا صخرة بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين. macha allah sallallahu sadaqallahu aziim. macha allah ñoo ngi sant bu baax oustaz ndax njàng mi boo ko déggee xam ne ñu ngi koy jàng tajwid bi day ñëw al ahraf yi ngi ñëw ñoo ngi sant oustaz yi ko yore bu baax a baax a baax ndax boo teewloo njàng mi ngi sàmmonteeg maanaam ni ñuy jàngi wa rattil quran tartila lanu suñu borom tudd alquran boo ko jàng da nga ko jàng ci diibal mooy moom la borom xam-xam yi sukkandiku ni mooy tajwid kon macha allah moom mi doy na exemple ndax am na yoo xam ne duñ ci dugg ci détail waaye santaat yàlla bu baax rek santaat yàlla bu baax yal na ko yàlla doole sàmm aar ko macha allah jëmale kanam si Fall jërëjëf. kon bayaan bi fi ñu koy doore ginnaaw buñ sant yàlla doole santaat yàlla ci barab bi niñ ko waxee woon tey fi mu toll nii ku fi ñëw sa xol dina sedd guy ñi fi doon joxe seen ni ñaq itam ngir ñu defar barab bi dina ku fi dugg sa xol dina sedd bu ko defee ñuy soññiwaat ñëpp itam ndax liggéey bi ba léegi des na ci loo xamante wares na ko ci defaat te jawri ñi démb leeral nañ mboolem niñ ci war a leeral yëpp kon ku dem boo mënee ne ñaajuwaat loo mën a defaat rek nga def ko ngir barab bi la nga xëy ni bii moom la war a wàccool mu wàccook moom macha allah jërë ngeen jëfati ñu ngi soññ ñëpp daal lu ci waay man rek nga def ko ña ñëwul itam ci barab bi itam loo ci mën a jëlee andi ko ci daara jët nga andi ko fi rawatina weeru koor yi ci luy defar gën a jagal barab bi bayaan bi dañ ko jëmale ci xew-xewu jamono mooy lan tey jii kenn ku ne xam nga ni Sénégal ñu ngi tànn njiitum réew waaye ñun li ñu ci itteel tey fii mooy soññee ci jàng tout tànk yi gën leen a bàyyi xel seen njàng mi góor-góorlu leen ci njàng mi njàngum wàllu àdduna bi ndax tey ki nga xëy ni bi tey jàpp nañ ni mbokk na ci ñiy xëccoo te aw turam fii fës lool ba Sénégal de Sénégal ba léegi mu bokk ne wala addu Afrique moo ci gën a tuuti ay at ci koy xëccoo njiitum réew te dara mayu ko lu may jàng rek te liñ jot a dégg ci ay mbiram bi muy doog a ñëw Dakar ci atelier ministre sax la keroog foofu fa la doon fanaan papaam amul woon sax fu mu ko fanaan la moom man dégg naa ci benn kii bu ñu woone mu ni moom keroog bi ko bàyyam mi indee Ndakaaru atelier ministre ay téer lañ ko lalal foofu benn kii mu tëdd fa conditions yi metti ci la doon jàng bi mu nekkee Dakar waaye gis nga ko mu farlu ci am jàngam ba tey yàlla dogal ko muy xëccoo njiitum réew kon bu leen jombalee seen bopp dara li la koy may nag da ngay góorgóorlu ci njàng rawatina yéen ñi nekk fii école yi macha allah seen i waajur yi ñu ngi leen di taxawu amu leen benn muskila concentré wu leen ci seen njàng mi yaa xay si mu laana su ngeen ci jàppee léegi ëllëg ki si biir man ngeen a dem Sénégal waxuma njiitum réew man ngeen koo doon bu leen jombali seen doon njiitum réew ndax possibilité yi nekk Sénégal yéen a leen ko ëppale waaye ñaari da ngay dem fii rek commencé nangam daal di bàyyi sam njàng naa damay liggéey immigré di maanaam di opéra yi moom ci ku nekk fii loolu ëpp naa de te am possibilité jàng góorgóorlu leen ci njàng mi su ngeen ko defee rek balaa yàgg yàlla suturaal leen loolu rek dañ ko doon def nuqta ci soññi xale yi ñu góorgóorlu ci njàng mi. beneen bi ci des ci koor gi la jëm ñu ci bari koor gi xañ na dañuy togg te bu ñuy togg duñu bàyyi xel
maanaam sëlër togg bi ñuy maanaam cin li boo ko ubbee te woor dee leen moytu di noyyi sëlër boobu ndax soo loolu day yàq koor su fekkeeti ni da ngay togg maanaam cin li nga def ca la nga cee def daal di ni ubbet bàyyi noonu mu dugg la su la duggee ba dugg la loolu day yàq koor nañ ko bàyyi xel bu baax a baax moo ngi tam xañ na di togg ba yàgg nga bëgg a ñam saf na xorom wala li ngay togg maanaam nammel nga sex bi nga sexee nga yëg ni jàll na bu boobaa la nga def yàqu na sa koor yàqu na amma boo sexee nag bu dee kaani la wala maanaam xorom la wala sukkër la nga sex daal di yàbbiwaat loolu yàqul koor waaye nag sim nañ ko loolu yàqul koor waaye saa yoo sexee dara muy nga yëg ko fii bu boobaa la nga def yàq sa koor yàqu na kon ñi ñam xorom seeg ak itam ñiy togg nañu bàyyi xel loolu ak itam cuuraay ku dog ba pare maanaam ba cëggu koor di moytu saxaras cuuraay bu la duggee day yàq koor saxaras cuuraay day yàq koor nañ ko moytandiku bu dee ala sabil misaal kii tox cigarette boo ko toxee day yàq koor bokkut ak nag saxar sa mat yooyu ay détails la yoo xam ne ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey ci usines yoo xamante ni fii ci dita yi mën naa am dita bi maanaam yaa ngi liggéey ci farine wala loo xam ne bii ceeb la wala yu mel noonu poussière boobu di la dugg kooku yàqul koor farine yeeg yu mel noonu yooyu yàqul koor bépp pënd bu mu mën di doon pënd moom yàqul koor waaye yii ma la wax yi yëpp day yàq koor ngeen moytu ko bu baax a baax mbay nga indi ñu tarjama bi lu xal italien dawartin sonni ndaw ñi ci ñu góorgóorlu jàpp njàng mi. Assalamu alaikum. Oggi l'Ustaz ci ha ricordato a noi ragazzi di impegnarsi nello studio, soprattutto perché noi, visto che siamo qua in Italia, abbiamo più possibilità, magari quelli che si trovano in Senegal, che pur di studiare magari non hanno un posto dove dormire o si trovano un letto temporaneo. Quindi cerchiamo di impegnarci, siamo sempre fortunati di loro, impegniamoci, studiamo e studiamo perché questo qua è il periodo di studiare, perché una volta che passa dopo non ci sarà periodo più per studiare. Assalamu alaikum. alhamdulillahi alkarim silman على استقالي بفرود وسنن